dama lay delloo ci xam-xam bu ñuul kukk ci zulmaniya du ma ragal doomu ceddo la nee naa la dama lay delloo ci xam-xam bu ñuul kukk gis nga bu ñu la sànnee kort ba mu def góomu robaale demal nga wuti wewu mbaam ngonk waaw sañ naa la encaissé ay millions mbaam sëf yii kort bi na def 10 ans asalaamaaleykum mbokki Sénégal mbokki àddina mbokki Tivaouane tey fii ñu ngi fii ci nga xam mooy daral bi nga xam ne waa Reptel ñoo ko organisé ñu toog fekk ki nga xam ne mooy kilifa gu mag muy Cheikh Ahmed Tidiane Diouf ñu gën koo xam ci marabu Cheikh mu nekk koo xam ne yaakaar naa ne taxawaayam ci Tivaouane fii kenn du ko natable tey jii nii yaakaar naa ne bi mooy 3e édition lu jëm ci wàllum tabaski ñëw fas yéene waxtaan na moom lu jëm ci wàllum xarum tabaski waaye tamit lépp loo xam ne dafa jëm ci bienfait des moutons de tabaski ñu war ci waxtaan ak moom li tàmbali li nga xam bala ngay def ba mën nga am xar tabaski waaye tamit waxtaane ak moom ci li nga xam moom mooy xaru tabaski li ko tàmbalee ci tànk yi ba ci bopp bi waaye tamit lépp loo xam xaru tabaski daf koy jëfandikoo moo xam ndox moomay naan moo xam suuf samay tëdd moo xam tamit ban koy daaj pour fas yéene ko rey avant ñu koy tabaski mu nekk loo xam ne tey yaakaar naa ni Sénégal ñoo koy xaar waaye àddina tey jii nii ngeen am en live en direct avec l' ensemble des médias yi nga xam ne ñoo nekk au niveau de Tivaouane yaakaar naa ni ñu war a fas yéene jàkkaarloo ki nga xam mooy marabu Cheikh muy Cheikh Ahmed Tidiane Diouf te am naa yaakaar ne buñ jógee fii ak moom képp koo xam ne lu la yéem ci sa wàllum tabaski waaye tam lépp loo bëgg am ci wàllum xéewal loo xam dafay jógee ci li nga xam xarum tabaski yaakaar boo ko jógee seen mbir dina tàkk jëppee ñu fas yéene jox ki nga xam mooy marabu Cheikh Mara Cheikh bàyyi ko mu nuyoo askan bi en live en direct lay nekk fi nga xam mooy ci la presse locale internationale fii ci Tivaouane marabu ñu leen di dee Cheikh waaw auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu sant yàlla julli ci ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam gërëm sunuy wayjur di ñaan émission bi ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim fii ci Tivaouane sunu boroom may ci ndam képp kuy jariñoo li fi war a wàcc ci barke Cheikh al Khalifa Serigne Babacar Sy incha allah. marabu tey jii ñu jëm li nga xam mooy tabaski d' abord gis nañu borom kër yi ci bari ñu ngi daw di wut lu amee pour tabaski bi d' abord tey jii nii ki nga xam dafa bëgg a tabaski te amul les moyens nan lay waajale tabaski. waaw di santaat yàlla première édition ñu ngi ko defee woon fële deuxième édition ñu defee waat ko fii ci terrain préfecture ñu ngi ci sunu 3e édition. ngësëm li àndaale wuñu dañoo ñor tàbbi kon bu lëg lekkee olom na ko gërëmee coy ah ki ñu amul ku dul moom ki ma yaakaarul ku dul moom zahiran wa batinan muy góoru capitaine gi l'héritier ultime de tous les temps Murshidul Ham ñu ngi koy sant di ko ñaanal wér di ko ñaanal njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick Sy bi yëpp ah na woon fa woon dañoo baaxoo li ñu jëlee ci keru góor gi mu di luy jariñ jaamu yàlla yi ñu koy rotal di ko jox askan bi dafa fekk ne fi mu toll nii ñëpp a jaaxle. ñëpp a jaaxle. ñëpp a jommi. dëkk bi dëgër na sëñ bi. waaye boo dawee jëm ci nit. nit ki magasin sunu borom lay fëgg. te magasin sunu borom boo koy fëgg. danga koy fëgg ci 7-7. 7-7. waaw ci juróom-ñaar. 7-7. boo leen dendalee da lay jox 77. 77. te 77 moom mooy magasin sunu borom muy jàpp alkënz. alkënz. waaw. donc ki nga xam ki bëgg a am xaru tabaski moom fa mu composé 77 boobu noonu. xam nga alkënz mooy magasin sunu borom. moo
moo tax su ma gisee ñennet ñi di wér de 175 ngir xaalis xam nga mooy jàpp fidda effectivement waaye ci barke Serigne Babacar Sy ñun dañoo rus a wér de 175 muy xaalis te mag ñi duñ ko liggéey mag ñi dañuy fëgg magasin sunu borom muy alkënz di jàpp 77 te dañu ma dippee Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mu amoon cër bu mat sëkk ci baaul bismillahi rahmani rahim moo tax da ngay dellu ci basmala ginnaaw fatiha ak salaatul fatixi te dinaa ñëw ci fatiha bi ak salaatul fatixi bi ci yow mi bëgg alalu àdduna yow dafa bëgg alal waaw laataa tabaski ci barke Cheikhouna Tidiane avant tabaski da ngeen may xéewal gu la may nga mën a jënd xaar tabaski boo amul alal nooy jënde kon daal ki nga xam bii boo ko yorul doo jënd ki bëgg boobu nu muy def dafa bëri lu mag ñiy liggéey moo wax la sànq ne la xaw ma ñande waaye njabootu Serigne Babacar Sy rus na ñëw liggéey 175 muy fidda kon yaa ngi woon 77 bi waaye bul sori di wérdu lu lay lor bu fekkee amoo cheikh mu rabbi bu wóor muy wéeruwaay da ngay def fatiha jàpp ko ci xabi fatiha waaw nga toftal ci salaatul fatixi benn bi di jigéen benn bi di góor bu dee école góor gi nga génnee mu di Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Mourchidul Ham ci ngay xamee ni bii góor la bii jigéen bii di wut borom kër bii di wut soxna ñu boole leen ñu toj dal muy nen bi di jëhëratul kamal macha allah moo tax ma andi la ci xaji ak xëy ji waaye da ngay def fatiha ki moom dafa bëgg alal waaw waaw teg ci salaatul fatixi dem ca basmala nga xam ne Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moo ko téye ba fii may waxee ak yow donte mu nga barzaq nga def 77 bismillahi rahmani rahim waaye boo yoree sirru basmala ca lay gën a gaaw sirru basmala ci ki am dafa bëgg alal ah cheikh bu ma tànc gaa ñoo yàkkamti defal fatiha def salaatul fatixi def bismillahi rahmani rahim 77 fois képp kuy wér de basmala Tiwaawan la ñu ne te fi lay balle waaw fi lay balle dafay léegi jolle waaw bu fekkee teewoo raw xaanu basmala wala xuddaamu basmala da ngay wér de basmala ba torox bés penc rek la lay jariñ waaye fii ci daaray dunya ay këyit rek lay yombal mais leneen loo ciy jëfandikoo du antu ndax loo wér de xuddaam bi da koy téye rawxaan bi da koy récupérer moom basmala sama sëriñ ba Cheikhu Omar njabootu sëriñ Moustapha la moo ma ko sarax sama maam del def basmala 77 teg ci yaa mal yaa toosin 77 teg ci muslimu sam hësin 77 loo bëgg ci alal nga ñaan tëjee ko salaatul fatixi wala tabas nga am alal ju dul jeex loolu chaque jour wala guddee ko ci leen ko xam nga mag ñi surtout taalibe cheikh dañoo fonk juróomi julli waaye basmala dafa am heure 3 heures jëm 4 heures du matin loo ci laal dafay dem ci basmala bi waaw balaa nga xam ne 77 boobu alkënz lay jàpp bu dee ragaloo boo soxlee rawxaan bi dëgg wala xuddaam bi duyal ndox teg ci sa wet dina la wuy si jëhërën ndax rawxaan bi ak xuddaam bi day dox ci ndox ay ajoor lañ Tiwaawan amul ndox moo tax mag ñi bu ñu soxlawee géej duy ndox dëj 14 heures mag ñi soxla guddi wàccee rideau wàccee palanteer nga am guddi boo bëggee béjjaaw léegi mag ñi dem wuti belwel ngel tuccal diw seen bopp
macha nga allah weex tal. kon daal kii nga xam dafa bëgg am alal daal yaakaar naa ne bu jaaree fii moom ay mbiram set léegi ki nga xam aussi ñi jëm ci tabaski ndànk yaa ngi may tànc waaw gaa yaakamti boo ko defee suñ borom dina yombal teraangay àdduna ci sa loxo dëgg la ndax nee naa la koo fi daw fëggi magasin sunu borom ba la jëm moo lay fëgg di jéggalu kilifa yi ci ëddatu 77 bi waaye ki ñu yar dafa soxorul muy Cheikh Moustapha moo tax lu ñu am rek dañu koy partagé macha allah mais kilifa yi ñu ngi ciy jéggalu bu baax lu mënul woon ñàkk la rek ndax jamono moo ñu njatt ci yow mi bëgg alalu àdduna surtout ndaw ñi waaw ndax daaw dañu joxe woon ci Xuraysin lii laa fi Xuraysh waaw muy am wàllu dunya alal muy 102 102 lii laa fi Xuraysin yaay jàpp am wàllu dunya daaw lañ ko fi maye war nga may ñu 77 ndeysaan ma am ci retour yu doy waar ah yal na yàlla barkeel ci 77 bi muy alkanz di magasin sunu borom aca doxalal ndeysaan donc ñu ngi léegi ba léegi ki nga xam mooy Marabu Cheikh Mara du la teelu yàgg dañuy waxtaan ak yow ci jëm ci warum tabaski bi comme wax nga ni tey jii nii ki nga xam bëgg na alal 77 bi fa lay jaar ci nga xam mooy basmala bi léegi ki am xaru tabaski tey jii nga xam dem na jënd tabaskeem maanaam xar mi est-ce que dañ ko war a utiliser rek di jëm ci wàllum lekk ak naan wala am nañ la may njariñu xar mi gis nga bu fekkee 77 boobu day sori jàppal ma fatiha salaatul fatixi ak yaa xakiimu mais bul andi mu bi yaa xakiim nga tëj miim bi nga wérdu ko 14 saxoo ko ginnaaw jullik farata bu ne suñ borom dina la dénk loo tabaskee mais bu la ko dénkee jëlal ci alal ji dem jënd ci paaka boo xëyee ñu may la 1000 francs jëlal 1000 francs bi nga dem jënd ci paaka tabaski déggoo ma de nga dem wut bindkat mu bindal la ci paaka bi yaa xakiim benn yoon nga denc ba xam doo ci rey wala man paaka bi nga war a tabaski rek parce que amagul tabaski moom bu demee ci paaka boobu bu ko utilisé 14 yaa xakiim ngay wér di ginnaaw jullik farata bu ne mooy aji xarante gi ku ko gën a xarañ moom sunu borom amul ginnaaw jullik farata boo ko saxoo buñ la joxee ay koppar nu mu mënti toll demal jënd ci paaka bu bees nga dem ci bindkat yi ñu bindal la ci benn wàll bi yaa xakiim nga denc ba xam di nga rey ku rey di nga rey ku reyul di nga rey ci barke Serigne Babacar Sy daal kon képp koo xam daal yoroo wa tabaski wuteelu paaka nga mën ci yaa xakiim 14 fois Serigne bi yaa ngi yëngal kàggu bi de ci alalu àdduna macha allah am na solo donc tey jii aussi gis nañ ne les bienfaits du mouton de tabaski au-delà de paaka bi tey jii avant ñu àgg ci rey meeg yooyu noonu gis nañ ni souvent fi ñuy yeew xar mi nit ñi dañ koy utiliser moo xam suuf sa la moo xam ngooñ ma la moo xam ndox ma may naan looñu ci mën a may xam nga mag ñi rawatina sama mbokki Haalpulaar yi dañoo miin gétt tey dañuy tàmbalee ci buumu xaru tabaski bi buumu xaru tabaski waaw teg ci ndox mi ay yarkat ñoo ñu wër li may wax ci xar lu ci amul dinañ ne ma sëriñ bi est-ce que doo arrêté gis nga ndox mi ñuy daajal xar mi ndox mi ñuy daajal xar mi waaw ak ngooñ mi ñu koy daajal dafa am ngooñu kaw mi ak ngooñu suuf la mooy ngooñu kaw bi ngooñu suuf bi xam nga ngooñ bu bëri yax bi du jóge Saalum bu bëri bant bi waaw du jóge Saalum ngooñ bu nooy bi mooy jóge Saalum moo tax boo sottee ngooñ mi xob yi day rot jëm ci suuf bant yi na ci kaw kay bàyyi gis nga yi ci suuf góom bu la mënti jaaxal ci kaw suuf bisu tabaski bu xar mi yéeyee ci ngooñ mi ba noppi jëlal xob yi nga lakk ko ba mu nekk dóom nga taf ci nga xool nooy mujjee góom bi ak góom bu mu mënti doon loolu ñoo war a loolu noonu war na gis naa ñoo xam ñi nga am ay góob ñoo xam ne day waar la sëriñ bi temps bi dañoo njatt ñoo war a ci góob bi am na solo loolu xewal la nga dafa am góom yoo xam ne
da dul góomu neen. dafa gaa ci déggoo ay góomu roobaale. moo tax émission bi mënta yem ci njariñu xaru tabaski. bëri na ci góomu robaale yoo xam ne tooke bu ñu la sànnee la wala kort boo jëlee ngooñ ba ca biir nga lakk ko ba mu nekk dóom nga taf ci wérul dama lay delloo ci xam-xam bu ñuul kukk ci zulmaniya du ma ragal doomu ceddo la ci wàllu baay. kaas ma ngi muñ de. waaye ci wàllu yaay danga koy seeti ci Cheikhu Omar. macha allah. moo tax bu ñu nee nii ñu teg kaamilu alxuraan ak aliwa ci sunuy lupp. dëgg la. bu ñu nee nii ñu teg ci leket bu def ceeb bu def dugub bu def mboq. ak bu def biiñ. ndax ceddo gi. bu ñu neexeet samp yi xàmb. nga dellu ji fee. Sëriñ Babacar Si dañu koo gënal. macha allah ndax dañoo jaay deret jaay sant jëndee ko taalibe Sëriñ Babacar Si. yaa ngi woon ci buum gi. mais balaa ngaa yegg ci buum gi. nee naa la dama lay delloo ci xam-xam bu ñuul kukk. gis nga bu ñu la sànnee kort ba mu def góomu robaale. demal nga wuti wewu mbaam ngonk. mbaam ngonk. waaw. damay mbaam ngonk. sañ naa la encaissé ay millions. mbaam sëf yii. korte bi na def 10 ans. duma soreek yow ci wewu mbaam. duma soreek yow ci 3 kilo xorom. duma soreek yow ci 1 kilo këriñ. dañuy maye ci barke Serigne Moustapha Sy ndax réew mi dafa doy waar. macha allah. da ngay wut siwo wala paan boo mën a sangoo 4 fan ndax góor 4 jigéen 3 ci càngat. dana góor ñaara. góor 4 jigéen 3. ci càngat. waaw. ki xamul sa bés ci xilmu nujuum moo naan la càngat juróom-ñaar. xam-xam du pexe xaayaan ko dégg séeréer da ngay mën rek wala nga bàyyi. maa la wax loolu. ki xamul bés ba nga judd ci xilmu nujuum moo lay wax càngat juróom-ñaar waaye mag ma ñu yar danaan la góor dafay jàpp juróom-ñeent après nga wàññi paxi ne ci sa yaram jigéen day jàpp 11 muy 11 li waral 11 bi mooy bu amee nen bu amee doom ñaari ween yi dafay ball soow kon faw mu bënn looloo waral ñu dolli ci ñaar muy 11 sëriñ bi xamul bésu nit ki lu mu jàpp loolu joxe càngat ci góor 9 waaw te saraxu at mi dafa jàpp 9 te bokkut ak yàlla latif bi de kon yow mi ñuy jox sarax ci dugub ci mboq ci ceeb ak lu mu mënti doon jàppal ni 9 la war a taxawee waaw ci dugub mboq ceeb macha allah ci lépp saraxu at mi ba keroog ndox mi di tuuruwaat loolu la jàpp waaw sarax bi jàpp liibaru mboq liibaru dugub liibaru ceeb ba nawet bi jeex ma naan taw bi jeexagul rawatina Tiwaawan ci sama live laa ko doon waxee après am naa ci retour yu bëri bi nawet bi jeexee ba mu def ay 4 mois xawma 3 mois ñii di vaar waaye taalibe Cheikh du jàng xuloo day jàng tontu te ñun barke Serigne Babacar Sy la ñu yaakaar Tiwaawan tawul yàggul dara loolu mooy seen tontu boo bëggee gis li war a am ci at mi yëpp jarul sori bismillahi rahmaani rahim 21 waaw yaa Waduudu 21 yaa Hakim 21 ñaan sunu borom mu won la li war a xew ci at mi yëpp dellul ci xam-xam bu ñuul bi yow mi ñu sànni kort ay woon ci ngooñ mi ngooñ mi ca suuf sëriñ yaa ngi am jaam ay woon ci ngooñ mi bu la mënul faj da ngay wuti wewu mbaam ngonk jël leen ko yéen journaliste yi wax ji dafa bëri ci yéen bët yi dafa bëri ci yéen te bu ngeen ñëwee ci man maam gàtt di ngeen laal 500 000 pour faju mais bu ngeen bëggee tooke seen yaram ba ci artiste ak ku bëti sam wutal wewu mbaam ngonk wut kilo këriñ wut 3 kilo xorom
barki Serigne Babacar Sy li ma wax dama koo jar bu def naa cité mixta 2 mois tasaare Ndakaaru génnuma boobu càngat ak ay xor da ngay boyal kilo këriñ bi ba mu xonk cur nga jël 3 kilo xorom yi sotti ko ci paanu ndox bi sotti ci kilo këriñ gi tëmbal ci weewu mbaam bi càngat la li may wax benn kilifa du ko dindi bis boo ko sangoo 4 fan wala juróom-ñeenti fan ci góor jigéen jàpp 3 wala fukk ak benn ci jigéen muy 11 Cheikh Omar maa ngi jéggalu ci barke Serigne Babacar Sy yaa ngi seetaan waaye ku la liggéey dee ci yow ba ngonk bi lu wér laa la wax macha allah boo paree këriñ gi da ngay dem gas ko ci àll nga suul ko fa toolu jàmbur boo ko suul day gental te li may wax boo ko weddee jëlal këriñ gi nga suul ko ci sa biir kër gi day gental ci torox tànge ngeen di dëkk kon kooku lu muy def da ngay dem ci àll bi bul jël suufu jàmbur fa nga koy gas suul ko fa tooke bu mu fekk ci sa yaram dina ko dindi korte bu mu fekk ci sa yaram dina ko dindi cat bu mu fekk sa yaram dina ko dindi te li des ci sa giirug dund ku la liggéey wàcc liggéey li may wax dama koo jarbu te amul benn kilifa bu koy dindi ci barki Serigne Babacar Sy xam-xamu zulmaaniya bu ñuul kukk duñu ay ragal macha allah acca maam jógal ci ngooñ mi damay gaaw tënk de balaa ngaa génnee li làqu ñëw ci buumu xar bi xam nga buumu xaru tabaski mag ñi dañ ci daan tënk waaye tënk bi ñu ko doon def doomu aadama jubluwuñu ci woon noob jigéen pour foowee ko da nga daan am soxna wa ilaa yow soxna bi sa borom kër di wàcc lal bi dem di njaaloo ji wa ilaa soxna bi am borom kër ba noppi li muy am doyu ko wa ilaa am na leneen lu tax muy wàcc kaw lal bi di njaaloo ji nga ne ci dëkk bi mag da lay xool woola wa ilaa nga dem ci moom jooytu ko tabaski mag ñi dañ ci daan faj at seeni jàngoro ñu ne la soxna si dafay wàcc lal bi di njaaloo ji wala kilifa gi day wàcc lal bi di njaaloo ji da ngay dem ci buum bi ñu yeewee xaru tabaski bi buum bi ñu yeewee xaru tabaski bi xam nga balaa ngaa lewatal maanaam rendi bala ngaa rendi da ngay dagg buum gi wala nga tekki buum bi mais bu ko tekki da nga koy dagg da nga koy dagg ak paak waaw li des ci gétt gi buum boobu la ñuy noppee ngeen baalal ma kilifa yi jubluwuma ci pour ñuy noot jigéen ñi wala di nopp góor ñi ci kaw lalu sëy yi mais jamono moo tëradi maanaam buum bi nga xam ne moo ànd ak xar mi waaw waaw buum bi des ci gétt gi da nga koy dagg li des ci gétt gi xam nga mu ngi ci daaj ba loolu ngay jël def ko ay dogot maanaam ay dogit yu ndaw pël yi ñoo xam cëwri mooy téere yu ndaw yi te dina am lu ma maye ci cëwri loolu ngay jël def ko ay cëwri takkal ko sa njaboot ba ci yow boo doon mooy yàlla boo jëlee cëwri bi boo ko takkee dootoo mooy bu sunu borom nangoo buum du ànd ak dara du ànd ak dara xam-xam bu ñuul kukk la laa la wax faal loolu am na solo borom kër yi macha allah bu fekkee soxna bi nag day wàcc kaw lal bi di moy wala kilifa gi bu boobaa ngay jël buum gi desoon ci gétt gi itamit nga dem ci tagaru lal bi waaw nga yéene rek yeewu bul tudd tur de bismillahi rahmaani rahim doy na lépp fa laxeeg naa si doy na lépp moo tax nekk taalibe Cheikh neex xam-xamu mag ñi dafa neex jëlal buum gi gannaaw bismillahi rahmaani rahim nga yeewu ko ci tagaru lal bi kilifa gi dootul wàcc mukk di taxawaalu ji soxna bi dootul wàcc mukk di taxawaalu ji buum gi loolu dañ ko ciy wax te foofu lañ ci yemale donc bu ñu jógee ci buum gi ñëw ci li nga xam ne moom mooy ndox mi nga xam ni gis na ni souvent ñu bari ñi nga xam ne am na solo ci tabaski mooy ndox mi xar mi mujjee naan avant ñu koy lewatal ndox moom loo ñu ci may xam nga
boo yónnee yàgg doo sonn nee naa la ay yarkat ñoo ñu tiim ñoo ñu wër mais ndox mi ñu daajal xar mi bisu tabaski ndox du ndox ndox la waaw. déedéet ndox du ndox. ndox yi am nay différence. waaw looloo tax càngat wute ndox mi ñu daajal xar mi bu naanee ba pare mag ñi daan nañ ci tànk benn yoon ci ndox moomu noonu. waaw def ko ci bouteille denc pour soxna bi nekk ci kër gi bis bu jàppee ëmb ba toll ci catal weeram dañ koy génnee jox ko mu naan ndox mi xarit mujjee naan kenn du ko césarienne te allah kulli xaal njaboot bi muy andi dafay barkeel ba raw xaru tabaski fépp lañ koy dégg muy benn ci ndox mi ñaareel bi cat bu la mënti jàpp ci kaw suuf mag day jël ndox mi ne la xëppool moom ndoxu tabaski waaw moom ndox mi lu mu fekk ci yow ci cat ak ci ay liggéey yu bon da koy wàccee ndox mi nga jëlaat ndox mi ñu tànk ci kaas ñi nga xam ne dañu may woo naan seen njaboot xel mi neexul gis nga boo demee ci sabbi isma rabbika allazi a'la wallazi xalaqa fa sawwa wallazi xadara fa hada wallazi axrajal marha fa jaaloo xusha anahwa sa nuqari uka fala tansa sa nuqari uka taxaw ci sa nuqari uka waaw bul fàtte ca cëslaay ba wër doon nga yaa xaqim 14 ginnaaw jullik farata pour am xéewal ca paaka ba waaw jëlaat paaka bi bind ci wàll wi yaa xaqim force di nga lewatal macha allah beneen wàll bi ndox mi nga tànkoon da ngay dellu ca sa nuqari uka boobu noonu falaatan sa mais baatu sa nuqari uka moom ngay bindaat ci benn wàll bi papa ci barke Serigne Babacar Sy ndox mi nga tànkoon ci xar mi fi mu sëppoon ba sippi nga jël paaka bi tàngal ko ci fi ñu doon fi ñuy lakkee ndawal loolu sax dinañ ci maye paaka bi ngay jël bu ñu lewatalee ba pare nga bind ci sa nuqari uka roof ko ci taal bi ñuy lakkee ndawal ba mu xonq nga rocc paaka bi suub ko ci ndox mi raxas naan ba ilaa ëbët tu tànk bi xel mi day ubbeeku kay bàyyi ci ndox mi loolu kiis la kon kiis bu wow koŋ macha allah lu xeere la yaakaar naa loolu parents yi dinañ ko loolu dina dimbali nga mooy njaboot gi ba léegi yéen a ngi suivre ki nga xam mooy Marabout Cheikh maam damaa xaw a yàkkamti je pense que yaakaar naa ni jóge nañ ci li nga xam mooy xar mi ak ndox mi mais dégg naa am ñuy wax ni suuf si nga xam ni fi la xar mi di taxaw wala mu fay tëdd avant ñuy dem tabaski suuf soon na lañ ci mën a may Marabout avant ñuy ñëw ci lewatal xar mi xam nga balaa ngaa tëral xar mi faw nga lewatal bàyyi balaa ngaa tëral xar mi xaw ma balaa ngay jël suuf si foog nga lewatal ba pare faw nga lewatal ba pare maanaam suuf si tëdd di ko lewatal waaw waa xaasim da ngaa ñemewul xar mi xar mi la ragal xam nga doxkatu guddi nga la ñëw ci bëjjën bi xam nga doxkatu guddi nga mag ñi bu ñu seenaan mala ak mala bu mu mënti doon ci kaw suuf nay gaynde ak lu mu mënti doon ci kaw suuf mu am ñeenti tànk wala ñaari tànk wala njannaaw buy lor nit faaw nga dellu Saalum ne Saalum waaw dañ ciy pëtaxlu rek may ko doxkatu guddi bi waaw dafa am benn jat ndax jamono moo tëradi mag ñi bu ñu séenee luy lore dañuy jël baaraam bii muy baaraamu sànqalañ
waaw waaye faaw nga bar nag baram sànq lañ boo jàkkaarloog gaynde nii moom boo barul doo tari bu fa fit ba newul it doo wax boo jàkkaarloog gaynde ba di nga am tàngu jat aha lu wër boo ragalee yàlla gaynde ragal la sama saa ngi dem dafa xaar jat boobu te boo dee wërd naasiril xaq bil xaq di toxoñoo tël xatil xaq bil xaq loo song mu daw waaye da ngay dellu ci sama maamu ceddo yi ñu ne la da nga naan saalaali muhammad waalaali muhammad ki xamul naan da lay corriger naan ci ay shirk ngeen ne demal nga gëstu ji saalaali muhammad waalaali muhammad nga ni nit ki mu ngi ci zulmaniya te dafay firi allahumma salli ala sayyidina muhammad xam-xam du pexe mag ñi newuñ ci ay caaxaan kon du waxee kase du waxi kasaw ba ci ñu koy simb di ko wax tamit du waxi kasaw lu mag ñi ràbb la buñ la ko firilee nga daw mais baaraamu sànqaleñ bi nga yëkkati saalaali muhammad waalaali muhammad fatas matas yamatas yaa allah muluk malak wadang wayang juróom-ñaari yoon ëf daa di samp koo ko joxoon lu mala bu mu mënti doon day taxaw mu dee gaynde waaw baalal ma waay dafa xeere tey xaasim jëlal loolu day mën nga dox guddi xatt guddi bi macha allah marabu mais gis nga boo tëralee xar mi ba lewatal mag ñi sax dañu daan taamu ki war a lewatal du n'importe qui moo war a rey déedéet waaye loolu baalal leen ma rek temps bi mais boo rendee xar mi maanaam boo lewatalee lan mooy tuuru deret gis nga daan nga gis mag ñu lewatal deret tuuru te kilifa gi mooy taxaw soxna bi jàpp ci ndigg li boo amee soxna yu bari ñu toppalante maa ngi takkal la sër njaboot gi jàpp wala ñu takkal la duma ci sori dafay ne rek waaye daan nañ capp ci deret ji tourné cappal soxna si waaw mu bàyyi dem njaboot gi ku ci ne yéen ñëpp ku ci ne daan nañ capp ci deret ji di la takkalal ci sa jë te wéy jur ba mosulaa wax lu xew at moomu noonu ba at mi di dellu si doo gis deret ju la jaaxal baay waaw noonu la demee yàgg nañ laa cappal de bu ñu la cappalee dëj fii loolu bonus la macha allah at mi ba at mi ñëwaat doo gis deret ju la jaaxal looloo waraloon ñu koy def te duñ la wax dara nga ñëwaat ci deret ji nga am bët yuy metti man fajuma ay bët samay bët a gën a bon ñëpp waaye mag danaan la demal wut malikaan bu weex nga kuppati ka loo xam ne dina mën a muur say gët nga jël deret ji taqal ci gëmm taf ci say gët waaw juróom-ñaari wax minute rek di nga tàggoog bët yu metti bàyyi ci deret ji laa ne de deret tabaski bi ba léegi malikaan ba day des yow mi ndigg sonal borom ndigg yu metti dañu naan la daggal ci malikaan bi lu mën fas ci sa ndigg malikaan bi nga taxaloon deret waaw nga taqal ko ci xooj ko ci bu woowee dee ko yeewu ci sa ndigg fu mu fekk ndigg fa lay yem te boo ñëwee ci man danga may fay xaalis bu dul jeex ndax balaa ma laa jatal ci bismillahi dal rahmaani dal rahimi dal kiti fa mojo say jara may jara ndigg wet kekk ak ndigg xaax tëf danga may fay déggoo ma de balaa ma koo jat da ngay teg waaw waaye jëlal ci malikaan ba des rek nga dagg ci morso bi lu mën a yeewu ci sa ndigg nga xoj ko ci deret bi bu woowee nga koy takk ci sa ndigg fu mu fekk ndigg fa la yem waaye waxuma nag ndiggu caaxaankat ndiggu caaxaankat mooy ki dul noppalu te kàmb goo xam ne da nga ciy sotti ndox rek te du fees moo raw paxum géej yow yaay bàyyi mais moom du fees ndigg loolu du ko faj junj la te junj doy na borom xel nga ñëwaat ci deret ji
yow mi loxo bu bënn sonal loxo bënn c'est-à-dire loo am mu dem lu tegu ci say loxo yàqu man benn laaj mag ñi dañ naan la tànqal ci deret ji nga dem ci garabu fuddën lu ko gën a barkeel ci kaw suuf man gisaguma ko ci gàncax garabu fuddën sunu maam Hawa mu moyee sunu borom lekk garab gi lépp lu ko toppoon ci li mu doon muuree yaramam di suturlu loolu dafa xaru waaw mu def yaramu ne macha allah mook sunu maam Haddam mag ñi nee nañu benn képp kottu dongu garab moo taxaw xaar leen muy fuddën garab fuddën ñu jël ci xob yi daa di muur seen yaram ngir suturlu looloo waral fuddën doy waar fuddën barkeel ay buñ la joxee benn limba ca fii jii di xaa ca ngatu ñetti fan la boo ko bindee ca fii jii di xaa ba xooj ko ci xobu fuddën ah faal am na ñu fi tukki yàggul de am na ñu tukki yàggul xale bu tey commentaire yaay nee na xale bu tey waaye gis nga agale ci deret ji ba pare loxo bi su fekkee dafa bënn nga dem ci sëriñ si ñu laaj la alal ju bëri da ngay dem wuti fuddën boo ko jëndee baax na boo wuti jee xob yi weer dëbb baax na nga jël deret ji jaxase ko tay ci sa loxo waaw faal ma gis naa góor ñi fuddën xanaa kon loolu takkoon fuddën dafa barkeel bu dul dara boo dee fuddënu da ngay mucc ci cat te loo tàllal dañu lay jox moo tax ñennat ci mag ñi di jël seen kurus di ko xooj ci fuddën ngeen baalal ma kilifa yéen a ngi may dégg moo waral ñu boo dëgëree dëgg say mbir ñu naan la del fuddënu waaye loxo bi nga xam ne day moy di laal lu mu moomul fuddën du ko jariñ faal est-ce que Sëriñ Mbay Si Abdu yal na sunu borom guddal ay fanam yokk ko wér sunu baay boobu la ñu dégg mu jàngale mu ne sunu boroom ñàkkul fayda ba yekk ci ndab lu tilim c'est-à-dire lii pour nga jariñu ci foog nga ànd ak cet sa yaram yow mi laal sirru te jariñu la xoolal sa bopp ndax mag ñi duñu juum te sunu borom nangul na leen sunu baay Sëriñ Mbay Si Abdu nee na yow jigéen bi ne ci waañ bi yaa raxas say assiette fomp ba mu set rangele même pas 30 minutes nga war cee yekk boo jëlee assiette bi da nga koy fompaat te yow mi ko rangele wóor na leen ne assiette bi kenn laalu ko te fi nga ko dugal amul microbe te tilimul et pourtant balaa nga ci yekk di nga ko fompaat sëgam jigéen a mën a lool ci daaray dunya balaa mu cee yekk sàkkamtuma la ak sunu borom moo tax ñu lay jox baatu istixfaar di la ko wérduloo 1947 pour setal sa yaram mu jàpp ëddatu astaxfirullah waaye sëriñ si baalal leen ma da leen jox nit ñi sarax yi fii ba ilaa ëbët boo koy wérdu doo gis dina la setal waaye doo am 1947 sarax ba dafa jàpp saabu te saabu yi boo koy sarax danga koy sarax jigéen bu am nenne mu koy fóotee laytaayu xale bi lu laytaay yi gën di set xale bi màgg di gën di set suñ borom di la setal ci bàkkaar di la jox ay teraanga ki xéewal ndaxte xale moomin la nit yoru ko sunu borom a ko yar xam-xam du pexe dellul ci deret ji dégg naa 1947 macha allah boo ko tayee ci sa loxo ba léegi ngir loxo bu bënn da ngay ñëw ci nopp yi metti jëlal deret ji daal di ciy toqal ba xam doo tàggalikook nopp yi metti waaw am déet mooy deretu tabaski waaw xar men day ci tabaski nga ñëwaat ci deret ji ba léegi sama mbokk baykat yi nawet baa ngi ñëw de nawet baa ngi ñëw dafa am benn ñax bu ñu tuddee nduxum du kawe de nii rek lay toll nii sax sori na mais nduxum boobu noonu dafay lor baykat yi baykat yaa ngi may dégg mag ñi dañ daan jël deret ji ak suuf si fi mu nekk yëpp boole kook suuf su bëri wis ko ci tool boo ko wis nduxum du fa sax
te nduxum boobu noonu demal nga laaj ko saalum saalum yi dañuy jël nduxum bi weer ba mu wow dëbb ka bu ñu ko dëbbee dem wuti xeeru dënn mooy xeeri ñuul yi ngay for mooy xeer yi waaw wut ci juróom-ñaari xeer mooy ñuy tiimee ah du ma ko yeggali de doo ko àggale déedéet ndoxum boobu am na nu ñu koy liggéeyee boole ko xeeru dënn yooyu noonu ku la laal yàqu yaxet may naa la sànq ci weewu mbaam ngonk bi doy na sëkk ci kaaraange macha allah waaw ci deret ji nag la ñu ne acca donc dañuy jógee ci deret ji ñu ñëw ci li nga xam mooy bopp xar ku ne xam na ni bëri na béjjën baa ngi fa bët yaa ngi fa làmmiñ baa ngi fa loo ñu ci may ci loolu xam nga balaa ngaa ñëw sax ci làmmiñ bi sax te yaa ngi may tànc de moo bëgg kay nga jox ngaay tabaski lu ñu tabaskee dina am lu ma la may ci béjjën bi béjjën tabaski xaroon tabaski waxoon naa la ko sànq ci këriñ gi bi nga roofoon paaka biñ doon lakkee ndawal li xam-xam bu ñuul kukk laa lay jox tey ku bëgg jëfe ku bëggul bàyyi ndax duñu ay ragal macha allah waaw mag ñi dañ daan jël béjjën bi xam nga dafay fat mais boo wàqee suul fu sedd fu tooy ñetti fan rek boo roccee boo fëggee li ci biir day deñ yow mi bëgg a aar sa kër ci seytaane ci rab ak ci dëmm dama koy liggéey di ci laaj lu bëri ba ci gars yi yoxosu agresseurs yi gars yi sàcc déedéet kooku du dox ci sàcc mais ci ñu setul ñi lay dox ak rab béjjën bi mag ñi dañuy jël béjjën bi wuti morso bu xonq popeline bu xonq rek baax na nga dellu ca këriñ gañ doon lakkee ndawal li nga jël këriñ gi tuccal soq ci béjjën bi jël popeline bu xonq bi lëmasee ko béjjën bi ba cat des nga takk ci sa kër ku la laal yàqu waaw noonu la demee nag kon loolu lay jëriñ waaw kay bàyyi macha allah nga ñëwaat ci béjjën bi mag ne la faaw nga dellu ci séeréer si ndax dama di doomu séeréer ci baay boo bëggee mucc ci rab ak seytaane mag ne la jëlal béjjën bi du ma ko yeggali de ndax dama cee toog jamono yi di ko liggéey béjjën boobu noonu waaye ku ma andil sa béjjënu xaru tabaski barki sëriñ Babacar Si dinaa ko sox may la ko waaye dégg ngeen loolu waaw mag na la demal wuti xorom wuti doomi kooraay mooy doomu wëtteen grain de coton effectivement kay bàyyi ñaar yooyu ngay jaxase soq ci béjjën bi wuti malikaan bu weex wala perkaal moom nga koy lëmasee boo ci lu muy dox rab seytaane jinne ak dëmm ñeent yi lay dox ak ku la fooy taxaw fu ne ku fa yor gàllaaj gu bon da koy toj waaye malikaan ba ak perkaal ba doo dégg faatixa bu mag da nga koy fekk ci kimiyaawu Cheikhuna Tijaani Alfaatimi yow kilifa gi may seetaan naan xale bi li muy wax de da koy kii nii rek waaye xamul li muy wax bëgg na yomb ci faatixa bu mag bi da nga koy kepp ci 700 faatixatul kitaab nga xam ne ca tàmbale ba nga naan bismillahi rahmaani rahim après wërd 700 yi te première bi booy wërd bismillahi rahmaani rahim booy daaneel doo andi alhamdulillahi rabbil alamin da nga koy téye 700 yi buy mat ci ngay andi alhamdulillahi rabbil alamin mu mottali ba ca kaw faatixatul kitaab bu mag bi la kurus goo ko wërdee looloo tax ngay dem ci kilifa soxla tëni ticc cas urgent jooni mu jël kurus xooj yëkkati ndox mi jox la ak lu la mënti dal lu mënti xew faatixatul kitaab bu mag ba la waaye caaxaan baaxul
macha allah ñu ngi woon ci lamine ñu ngi woon ci. béjjén bi yaa ngi ci béjjéni maam. donc xam naa dañuy tarxis dem ci lamine bi rek lañ ci may. du ma ci maye de da ngeen ma koy jéggal rek. dañuy xaar ñoom xaasim wax. ah déedéet. yaa nee na baax na ci waxkat yi la. béjjén bi fa laa koy yemale ku ma andil sa béjjén daal dinaa ko sox. waaye lewatal nga. am nga deret. deret ji def nga ci lu ne. am nga béjjén. mu am càmmoñ ak ndeyjoor ak bucce na la ñu koy soxe. nga war a tëral xar mi fees. ba ci ndawalu xar mi. ba ci der bi. xam nga lu waral mag ñi lu ñu ñaan mu nangu. ci der lañ daan toog. mooy der bu xaw a tabaski. ndax der bi dafa am ay jooñ yu ñu koy daaje. effectivement def ci doomu taal. waaw di ko def de. ca kaaf ha yaa hay na saat. nangam ak nangam ak nangam. junju la rek. mag ñi xam ne toog naa ci. ci der bi ah. waaw bu ñu ko daajee ba pare yéen sëriñ si. bant yooyu noonu ngay jël daajaat ko ci suufu lal ku la liggéey dee yow miy liggéey sëriñ. bant yi ñi daay deru xar bi. suul nii. wala gas. wala garab guy sax. ñu jël ko pour liggéey la ci. ah tabaski am na waay. balal leen xale bi rek. macha allah wallaalee barke Serigne Babacar ngay dajal. noonu la demee. macha allah waaye der boobu noonu moom la mag ñi di jël. deru xaru tabaski bi. nga xam ne nepp la ñu koy diw. foddu. daa di weer bu woowee ñu wekki. di ci julli. mais ci suuf si la nit ñi daal la mag ñi daan daaj. léegi suuf boobu nag moo doy waar. suuf bi ni daay ndax jigéen bu ne ci kër. të teel foofu dem maam xar mi mbee bi muy mbee da la sonal. ci la bokk. pourtant góor ñi coow mi ñuy coow jigéen ñi ci biir kër gi moo gën a metti fop. dëgg la. ndax da ngay yor sa soxna ne ci kër. dépense matul dara matul. ba pare nga bëgg koo rey ak wax ju bëri. mbel suba mbel guddi. yow ko góor gi. waaw. yow jigéen bi. bu la dara metti du dafa bëri wax. wutal ndab. nga woo sa doom wala ku la mën a teel sa tala. mu dékk nga jàpp ci. nga jël ndox boobu noonu toggalee ko mu xewlu. du day bëri wax rek. noppi force. xar mee doon mbee rek xel mi dem ci. soxna yi rek laa ko may. mais soxna bi ne ci kër. ñu puus demul. waa ni mbaamu Amet Njaay bi. daa bañ a dem. bëri na jigéen ñu ne ci kër ñu bañ a dem. ñi nga xam ñu jëkkër ah. puus nañu ñu ne duñu am jëkkër. paas ñu ne duñu am borom kër. mag ñi dañuy jël suuf soosu nga xam ne fa la ñu daajoon deru xaru tabaski bi. macha allah bu ñu yëkkatee der bi. nga jël suuf si lay ba mu rafet. dem wuti garab bu ñuy wax belwel ngel. pël yi naan ko timiñ. kay baay moom ngay jël dëbb wala nga wut sunguf bi. wut cuuraayu liban. wut ñetti parfum yu amul alcool. benn bi di jàpp nit ku ñuul. benn bi di jàpp nit ku xees. benn bi di jàpp nit koo xam ne kenn xamul ban couleur la yor loolooy ñetti parfum yi. mu jàpp 3. nga ñëwaat ci ñetti parfum yi amul alcool yi. muy jàpp ku njool. ku gàtt ak ku diggu doom du da ngay am juróom benn. yaa jaa ibu yéene bi ngay dugal mu jàpp juróom-ñaar xëcc lu jege. xam-xam du pexe. kon ñi nga xam amuñu jëkkër. maanaam dafa xeere daa. mais suuf boobu ngay jël. boole koog belwel ngel bi. ak ñetti parfum yi amul alcool. ak cuuraayu liban. nga boole ko di ko sangoo yow jigéen bi bëgg am borom kër. léegi nga dem. doo taxaw ci suuf bi. doo taxaw. doo taxaw de dem daa. xam nga tëral nañ xar mi. maam waxtu bi fu mu toll. saa bi kay li la dese bareetul. juróomi simili moo dese. dañuy ñëw ci boo feesee xar mi. di nga fa fekk. lu ñuy wax wextan.
waxtaan bi. waaw ngay dégg ñenn ci mag ñi waxtaan. lewatal mooy rendi may rendi waaw. mais xar kenn du ko rendi kenn du ko rey dañu koy lewatal ku ñu dégg olof loolu mooy rendi. yaa woon ci waxtaan ba. bu ñu feesee xar mi di nga fekk ca biir xar mi lu ñu tuddee wextan waxtaan. ñëpp miin nañ ko ñu naan la wextan bi da nga koy jël daal di koy raxasoo boo ko raxasoowee doo am loxo ci at mi macha allah. ba pare nit kuy bind ci xalima mënu laa jàpp ci liggéey waxtaan boobu noonu. waaw kay bàyyi nga gis mag ñi ne la diw ko ci say suufi tànk wextan bi kenn du tibb sa tànk wala mu gas la ci reen ba jàppale ci liggéey waaye foofoo am sew-sew waxtaan bi. waaw diw ci say loxo laa sa suufu tànk. kuy bind moo la dul téye mais bu dee danga koo diw ci say suufu tànk boobu dafa am sew-sew xam-xam moo dul tax lii sew bu te foofu. xaayaan ku dégg séeréer caaxaan baaxul barke Sëriñ Babacar Si la macha allah. da ngay jël wextan bi nga toog nga dellu ci faatixa ca cëslaay ba ak nga andi ko dellu ci salaatul faatixi nga amaat góor am jigéen nga war leen boole ñu sëy ngir tojtal nen boo mënul salaatul faatixa xawma salaatul faatixi salaatul alal nabi boo mën mu boole ko moom. waaw nga diw ko ci say suufu tànk ci ñaar yëpp ndax dama ko fee waxoon mu am ñu mu rëcc ci dox bi mais boo ko diwee ci say suufu tànk da ngay toog diw ko ci nga daal di jóg dox juróom-ñaari paa da ngay am juróom-ñaar ci sa benn tànk mais doo doxee benn tànk ñaari tànk yi ngay doxee mais 7 pas ngay dox 7 pas aller. nga am juróom-ñaar maa ngi lay andiwaat ci cëslaayu yaa xaqimu nga wàññeekuwaat fi nga dëju woon nga doxaat juróom-ñaari pas maam 2 fois 7 14 foofu la sew-sew bi ne 14 ba nga bindoon ca paak ba. waaw kay bàyyi avant nga am tabax. ba ngay wërd fukk ak ñeent yi dëgg la. foofu la cëslaay bay dellu lu ñu wax rek am na fu ñu ko teg macha allah. ba ci malikaan bi li tax mu barkeel ngeen foog ni dañuy dem jëndi malikaan nii rek wala perkaal toog di fas déedéet da nga ciy dëju jat ca la nga cay jat wala nga toog ci faatixa bu mag bi moo tax malikaan du malikaan morso du morso ba ca ndox ma lu tax cangat yi wutee kay bàyyi macha allah. mbalaanu wasifa dafa am mbalaanu wasifa premier xayu bi mag ñi ndox moomu la ñuy jël di ko xoojee seeni saafara kon ndox du ndox effectivement. yow mi ñuy digal cangat buy ànd ak ndoxu géej géej da nga koy bàyyi mu sarax la mais doo ko foqati nga bàyyi mu sarax la. foqati dafa am c'est-à-dire. moo tax mag ñi di la defal gàllaaju foqet ay sama maamu tukulóor yi ñoo day waal alpulaar yi macha allah. bismillahi wut rahmaani am ku am ma am ku amul ma am safaxa mafaxa maa saf góor ñi maa saf jigéen ñi foqet zeyni foqet ñaamin nangam ak nangam ak nangam ah bu ma ko junjee ngeen xam ne toog naa ci foqet waaye macha allah. mag ñi loolu lañ daan defal ndaw luy wut loo yóotu mu antu parce que foqet la ndox du ndox géej da ngay bàyyi mu may la bu dóoree duusi buy dellu si loolu ngay jël
mais boo demee tànk cangat boo ci xooj du la jariñ. am na solo. maa ngi woon ci waxtaan bi. nga ñëwaat ci nit ki bëgg a faju rab bëgg a faju cat ak lépp lu mu mënti doon. gis nga sébérit bi nga xam ne dañu koy tuur ci mbàqu xar mi. mag ñi dañu daan dajale sébérit bi ba mu bare. jël sébérit bi wuti xay. boo amee xasu xay baax na. boo amee pëndaxu xay baax na. wuti itamit cuuraayu liban. day nekk ñaari cuuraay. bii di dox ci ubbi buntu wërsëg. bii di dox ci dindi liggéey ak faj feebar ak dindi cat ak dàq rab. bii dox ci rab cat ak dindi liggéey boobu ngay weeree ak sungufu xay wala xasi xay ci tooyaay bi bu woowee nga boole leen dëbb. afa lu la mënti dal ci feebar bi kenn xamul lu koy faj dee ko sangoo wala nga ci suuru te suuru ba sax moo gën. noonu la demee. macha allah beneen bii dox ci ubbi buntu wërsëg. danga koy boole ak cuuraay liban. weeree kaka. bu woowee nga dëbb ko. gu bëccëg nga suuroo liy ubbi buntu wërsëg yi. guddi nga suuroo liy dindi cat dàq seytaane. loolu laa lay may ci mbàq bi. donc yaakaar naa ne ñu ngi suñu cappaandal émission marabu léegi lan ngay tàggatoo rek ak lan nga ñu may yaakaar naa ne def na 1 heure de temps d' abord ci nga xam moom mooy ci live bi gis na ni macha allah presse Tivaouane bi yëpp ñu ngi fi dajaloo ngir jox la li nga xam moom mooy micro bi waxtaan ak yow aussi nga waxtaan ak kon nga defee saa su ne donc xanaa dañuy tëjal rek par rapport yi nga xam mooy émission bi nga xam ne yaakaar naa ni xëy na mënu fee jeex waaye rek lan nga ñuy tàggatoo ak askan bi rawatina ñu lay seetaan internet bi ak tamit ku la bëgg a jot fan lay jaar ba mën laa jot. 77 303 18 93. 77 303 303 18 93. 18 93 wala 70 70 waaw 752 752 85 85 80 80 77 303 18 93 wala 70 752 752 85 80 dañuy sant yàlla julliwaat ci yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam sant kilifa diine yi kilifa aada yi ak kilifa cosaan yi sant sama njabootu bopp rawatina ñi ne ci groupe whatsapp bi soppee maam Cheikh di sant waa Tiwaawan yëpp ba ñuy door fi la ñu doore macha allah waaye cëslaay ba mu ngi bàyyeekoo Yerwaago Yerwaago wax dañu di doomi séeréer sa séeréer waaw o illi Saloum sant waa Tiwaawan bu baax a baax a baax rawatina njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick Sy ñun dañoo jël sunu deret sunu juddu ak sunu lépp jaay ko jëndee ko njabootu Serigne Babacar Sy moo tax bu ñu neexee fëgg dënn ndax ay sëtu Cheikh Omar Fouti Tall lañ waaye dañoo judd fekk wuy juri jaay deret jaak sant baak lépp doon taalibe Seydil Hadji Malick kër Seydil Hadji Malick nag ay banqaas la te man ki ma amul ku dul moom mooy góoru capitaine gi yal na ko yàlla may wér ndax bu lëg lekkee xolom na ko gërëmee coy ki mu ñu booleel itamit muy maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy capitaine sunu borom sàmm ko ba dooleel ko bu fu mag ñi yeggale woon mission bi rek mu romb ko ci barke maamam Serigne Babacar Sy. gis nañ ni ku la Tivaouane ngay faral di nekk est-ce que am na yeneen bërëb yoo xam ne dafa waaw man maa ngi Tivaouane maam Tivaouane la ñu am Tivaouane la ñuy nooyee Tivaouane la ñuy sagoo fu ñu mënti dem ci àdduna lu mu guddi Tivaouane
waaye guddi bi nag mën naa def ay at ci biti waaye lu mu yàgg Tiwaawan kay bàyyi barke Serigne Babacar Sy di leen sant bu baax yéen journalistes yi di santaat waajur bu jigéen bi bu baax a baax ak kilifa gu góor gi sunu borom wéral seeni cër ci barke Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy ak yéen journalistes yi. jërëjëf c'était votre émission ak ki nga xam mooy Mara Cheikh Ahmed Tidiane si mu nekk koo xam ne yaakaar naa ne Tivaouane dootuñu ko présenté mu nekk koo xam tey jii nii yaakaar naa ni liggéeyam ci Tivaouane rawatina ñi nga xam mooy ndaw ñi jàppale ndaw ñi dimbali ndaw ñi seen wàllum wér-gu-yaram waaye dimbali leen tamit ci seen wàllum wërsëg ak ubbeeku waaye tamit ci wàllum cat ak lépp loo xam ne leen lor ndaw rawatina kilifa ci biir këram dégg ngeen li mu wax ci nga xam mooy njariñ yi nga xam moo nekk ci xaru tabaski di ñaan rek incha allah bi ngeen dem dégluwaat émission bi en live en direct ci site yi nga xam ñoo nekk fii ci Tivaouane boo nga defee macha allah njëriñ la moo ci ne képp koo soxla nga fekk ko Tivaouane muy Marabout Cheikh njëwandal na jàppandil na ngir jàppale askan bi kon di la jox rendez-vous incha allah bi beneen yoon ak beneen kilifa ak beneen jotaay fii lay dee saa su ne ak la presse locale merci beaucoup gars yi yal na yàlla def jàmm tawfeex ak taysiir incha allah